Salut, bon objectif vidéo bi dañu wane nan lañuy insérer image ci suñu page web. Pour ce faire balise img la ñuy utiliser moo nekk nii. Léegi damay dem éditeur bi ibbi naa ko léegi damay dem copier code bi moo nekk nii. Bu la neexee mën ngeen ko coder bu la neexee mën ngeen ko copier de toute façon bu dee xam nga structure bi ñu fonctionner mën nga copier après nga jël nga modifier attaque bi. Léegi mun naa ko tuddee page 3 parce que am naa page 2. Léegi balise img structure moo nekk nga def img nga def src fii turu image bi ak point extension bi alt mooy day permettre pour bu dee sa image inséré wul normal duggul normal alt bi mooy affiché wu day wane ni balise bi normal na mais yow dangaa juum soit am na loo fàtte soit da nga juum si extension bi wala benn affaire alt bi loolu signifie à chaque fois bu image bi affiché wul normal alt bi mooy affiché. Léegi damay dem sama site web ma xool sama image bi laa bëgg dugal image IPE mun naa def clic droit ma xool propriété image mi ngi nii turu image moo nekk nii image IPE extension point png la extension yi ñu gën a utiliser point png la point gif ak point jpg yooyu la ñu gën a utiliser ci site web yi. Léegi damay def img src égale image IPE point extension bi day nekk ci guillemets ma def alt pour li nga xam ne mooy affiché bu image bi affiché wul normal ma pare ma def fichier enregistré sous ma dem def ko sama serveur local mi ngi nii HTML CSS xampp htdoc ma dugg ci biir site bi moo nekk ni HTML CSS ma tuddee ko page 3 ma dem jëli extension bi parce que éditeur la moom daf may jël extension bi hypertexte makeup file gis nga automatiquement mu jox la comme navigateur bi nekk par défaut ba pare ma enregistré. Léegi ma dem exécuter damay tapé localhost ma jox ko turu site bi HTML5 CSS3 page bi nu mu tudd page 3 parce que il faut ma jox ko page puisque takkaleeguma fichier yi après vidéo bi ñëw moom lay noonu lay demee sax ma lancé image yi moo nekk ni image bi laa inséré léegi nii ñuy inséré image ba HTML. Léegi pour modifier après yéen bu la neexee yéenay xool image yi site yi ni ñuy modifier template da ngay di xool image yi ni mu toll nga dem modifier ko soit ci Illustrator wala ci Photoshop wala ci Pen etc. léegi deuxième bi jàll na léegi deuxième bi damay insérer image boo xam ni lien boo xam day nekk beneen image ci biir léegi fii xam nga lu muy signifier bii day signifier par exemple bu dee sama image dafa nekk ci benn dossier bu dee damaa créé dossier ci biir site web bi def ci image je suis obligé ma jox ko dossier doo ko def barre bi loolu lay signifier slash dossier lay signifier c'est-à-dire que ni damay dugg image bi mi ngi nekk ci biir dossier avant ma ci am accès loolu lay signifier foo leen gis slash ça veut dire que dossier la ci kaw site bi image bi dama ko def directement site bi amul benn dossier mais bu dee dama am dossier day am barre image bi moo nekk dafa am barre bu nekk ci diggante image bi ak dossier ça veut dire que dossier la loolu lay signifier. Léegi beneen vidéo bi mooy dañuy wane nan lañuy créer ay lien hypertexte moo ñu permettre pour ñu quitter benn page pour dem beneen page wala
bu dee benn page la ñu jóge ci kaw comme mën nañ jóge ci kaw wàcc ba suuf bu dee dañoo bëgg jóg suuf page bi pour yéegal automatiquement ci kaw lien hypertexte yi da koy def tamit. léegi damay def ubbi beneen éditeur contrôle N mooy pare pour nga ubbi beneen éditeur day fonctionné ci Word ak yeneen kii yëpp. lien hypertexte léegi damay copier structure bi ma coller ma def nii pour l'instant lien simple voilà. balise A mooy gérer lépp lu lien hypertexte. balise A balise paire la day ubbeeku fii tëju fii la ubbeekoo bii moo tëju moom kese. léegi si diggante bi moom foofu la ñuy def texte bi nga xam ne moom nga bëgg nit ki cliquer ko mooy nekk foofu fii suñu cas clique sur moi s'il vous plaît la. léegi bi mun naa ko tuddee page 4 par exemple, n'est-ce pas. léegi damay dem xool sama ban page laa bëgg su ma ko cliquer instant bi ban page laa ne page 4 laa ne. léegi damaa bëgg su ma cliquer page 4 page bi nii su ma cliquer ci lien pour mu yóbbu ma ci page accueil. page accueil mooy fi am lien titre. page accueil lu mu tudd index. damay def ni point html. soo paree ma def fichier enregistré sous page 4 la ima page bi tudd. ma dem jëli extension point html puisque ñoom ñëpp ñoo bokk ci même dossier bi ñu ne du nekk problème parce que ñu ngi communiquer entre ñoom. ñu ngi nii html seen balise bi dañu vérifier ak à chaque fois couleur yi head page 4 body href égal index.html contrôle S. léegi page 4 laay dem lancer localhost HTML5 page 4 nga lien bee nekk nii page 4 laa nekk nii. normalement su ma ko cliquer daf may yóbbu ci page index mooy première page bi affiché bi nga xam ne fa la kii vidéo ne mooy première vidéo bi ñu def deuxième image gis nga mi ngi nii instant yóbbu na ma ci page index boo xoolee mi ngi nii univers pédagogique éducation page index la ko yóbbu gis nga page 4 laa jóge léegi mun naa retouraat gis nga page 4 laa ne. su ma cliquer ci lien bi daf may delloo ci première page bi noonu la ñuy taxalee ay page léegi à chaque fois comme da ngay boo nekkee ci page 3 nga bës mu yóbbu ci page 4 da ngay nekk page 3 nga jox ko index nga jox ko par exemple lien page 4 pour boo cliquer bu yóbbu ci page 4 noonu la ñuy créer lien yi. léegi ñu jël beneen bi lien boo xam ni image cliquable lay ne. mën naa ko teg fii voilà léegi bii dañ ni balise A la ba léegi mais bii page 2 bon baa ma jël index ba léegi waaw baa ma jël index mooy première page bi ma développé. léegi ci diggante bi xam nga fii même cas bi la rek la dernière fois ci diggante bi texte laa ko bind mais bii ci diggante bi duma ci bind texte mais dama ciy def image laa koy dugal image ça veut dire damay joxe chemin image bi yëpp puisque gis na ni ñuy insérer image kon di du nekk problème damay jël balise image bi laay jël en intégral insérer ko directement ci diggante balise A bi ubbee ko ak bi tëj. avant loolu damay dem xool sama site damay dem xool image bi ma ci bëgg dugal ba pare mi ngi nii lien cliquable la tudd point png ma copier lien cliquable point png img src égal mën na def ne
lien cliquable .png waaw booy jëm ci balise bu muy bloqué koy HTML rek léegi ma enregistré xool page 4 laa nekk bu léegi mën naa ko actualiser fu nekk gis nga lien cliquable léegi la mooy différence image yi mooy boo xoolee bu dee photo la boo tegee kii lay nekk nu mu tudd lii ne nii lay mel nii mais bu dee image la loxo lay ne lii mooy wane ne image cliquable la su ma cliquer daf may delloo si index gis nga yóbbu na ma si première page bi précédent delluwaat naa léegi premier bi damaa créé texte boo xam ne su ma si cliquer damay yóbbu si beneen page deuxième bi lien cliquable la c'est-à-dire que image la mais image bi genre lien la boo bësee dalu yóbbu si beneen page merci pour votre compréhension